kër lañ cey wut moy dund ba ca kër kon ñun ñepp ñu ngi andando yow tabaaraku wa ta'ala di la sant kon ñun ñepp ñu ngi andando yow tabaaraku wa ta'ala di la sant di sant sa jaam bu baax bi ci suñu kanam te ñokoy fekk di sentit sa jaam bu baax bi rek suñu kanam te ñokoy fekk yalla na nga ñu ko fayal yalla na nga ñu ko fayal te yaatal pay ga te yaatal pay ga ba ñun ñepp ñu bokk ba ñun ñepp ñu bokk sañu ñu mëna dogu waye am nañu yaakar njortu lu rafet yow yalla ne sañu ñu dogu waye nak am nañu njortu rafet ak yaakar yow yalla waye man xam na ci sama bop suma digënté yow ne awma niw ne nangam dañ am ne mom xam na ci bopam digënté bu niw suñu borom am agoti neugou ni nangam dana am waye waw go nga xamni pilier yalla waye waw go nga xamni pilier yalla te moy jam'u ud'uni ne mbawni ud'uni lima kacior duma ci meuna ñak dug ne faw mu dug ci la bok ya wax ni wo len mama wuyu len laaj len mama jox len ya wax ni wo len mama wuyu len laaj len mama jox len ya wax rasulullah ne ko buñu jaxlé ya wax rasulullah ne ko buñu jaxlé suñu ñëwé ci yow di wax ana yalla suñu ñëwé ci yow di wax ana yalla maangi ni ngeen leen maangi ni di dégg liñu wax di dégg liñu wax di joxé liñu bëgg di joxé liñu bëgg kon nak yalla nga ñu jox liñu bëgg kon nak yalla ya nga jox liñu bëgg gannaaw bi nga ñu dégglo gannaaw bi nga ñu dégglo soñu ko joxé ba nopi yalla na moom nek luñuy réglé té soñu ko joxé ba nopi yalla bu mu nek luñuy réglé ëlëk wala luñuy lañ bëtt wala luñuy lañ bëtt ak di def diko dañ ko ak diko dañ ko lepp man nga ko lepp man nga ko ñi ngi leen di sant bu baaxa baaxa baax sëriñ bi ne ñi ngi leen di sant yeen ñepp bu baaxa baax ñun njabootu sayyid al-hajj malik yépp ñeen ñoom njabootu sayyid al-hajj malik yépp ñi ngi àndandoo gannaaw bu ñu santee yàlla di leen sant ñi ngi àndandoo gannaaw bu ñu santee yàlla ba noppi di leen sant ndax nit ak boppam rek mënul dara ndax nit ak boppam rek mënul dara yàlla rek mën a wéet léppam di sot yàlla rek mën a wéet léppam di sot waaye ku dul yàlla mënu ko waaye ku dul yàlla mënu ko sallallahu alayhi wa sallam ne sallallahu alayhi wa sallam lamma qutila sayyiduna ja'far ibnu abi talib radiyallahu anhu baka ne ba ñu reye sayyiduna ja'far sallallahu alayhi wa sallam dafa jooy فسئل عما يبكيه فقال الرسول صلى الله عليه وسلم المرء كثير بإخوانه ني لا كيرك سلا سلا لو جوي موني نيت كو بارل سي بوكام نيت نغي باري سي بوبام بوكام نغي باري سي بوكام واي نيت اك بوبام ريك واي نيت اك بوبام ريك منول دارا كون نيغي لين دي سانت سي تاخواي بو رافيل دي اك ديمبالي كون ني نيغي لين دي سانت سي تاخواي رافيل دي اك ديمبالي di ñaan yàlla mi dul jeex la dara mu wuutu ñu ñun ñëpp koyal ñu leen di ñaan yàlla mi dul jeex la dara mu wuutu leen ñoom ñëpp seen li leen yiw defal leen suturas adduna ak laaxira mu defal leen suturas adduna ak su àllaaxira mu jokkale ñaari sutuye bañ a doggante ci benn jamono mu jokkale ñaari sutuye yooyu la mu bañ a doggante ci benn jamono xeeg yéena ngi fi nekk di dund ak seen njaboot ñu ànd ak yéen ci dund googa xeeg yéena ngi fi nekk dund ak seen njaboot ñu ànd ak yéen ci dund googal lan nuyu lam yàlla lamb ma lan sutura lan nuyu yàlla lamb ma lan sutura moomale te mu bañ a yow te mu bañ a yow fii su ëllëgee su ëllëgee mu def ko mu def ko yàlla man na ko yàlla koy def yàlla na ko def ñu ngi nuyu ne ñu ngi nuyu suñu doom yi fi teew ne doomam yi fi teew waaye danaa leen nuyu ci cër bi leen yàlla jox waaye nag dina leen nuyu ci cër bi leen yàlla jox nuyu leen it ci wàllu njuréel ak wàcc gi ñu wàcc ba maase ñun ne nuyu leen ci wàllu njuréel ak wàcc gi ñu wàcc seen bopp ba maase ak ñun te itam yàlla jox na leen daraja joo xam ne ñuy manoon ci manoon nañ ci bañ nag yàlla jox leen daraja yoo xam ne ji manoon nañ ci bañ manoon ci bañ a fekk waaye dañuy laaj benn nit ne dañoo laaj benn nit ne ko nit lu gën ci moom ne ko nit lu gën ci moom ciy jikko ciy jikko mu ne melo garab mu ne melo garab ñu ne ko luy melo garab ñu ne ko lan mooy melo garab ne lu mu dolli ko meññ rek mu ne lu mu dolli ko meññ rek gën a neex a jot gën a neex a yóbbu gën a neex a jot kon nag def nañ ko kon nag ngeen def ngeen ko ñu ngi toog ak suñu gouverneur de la région ñu ngi toog suñu gouverneur de la région ñu tudde ko Cheikh Saadu Abiyyi radiallahu anhu ñu ko Cheikh Saadu Abiyyi radiallahu anhu mu doon kóllëre Seyd Alhaj Malick Seyd Alhaj Malick di kóllëre mu doon kóllëre Seyd Alhaj Malick di kóllëre ñu xaritoo ci yàlla ñu xaritoo woon ci wàllu yàlla ñu tudde ko ko ñu tudde ko ko
ku bax ko kuñ ko tuddé yal nako wal ci jikom yak melom man nako ni ngi andak suñu dom Souleymane Villa ku nek xamna Souleymane Villa lan la doon ci mama jaxu mama ci ñaari walam ci bussowi la ni bayam ni nga xamni moko jur ak sen limi ndel man xamna ci dara mo am mi wax ak lu xamna ci dara wax bañu nekké ndar di jang né bañu nekké ndar di jang bayam ak ndayam ñu nga dekkon ci koñu tandar ma ci kër marim sey bañu bayam ak ndem ñu nga dekkon ci koñu tandar ci kër son marim sey ba bobu babakar bami te ñoñe la nekkon ci bu muy jang ci ndar buso do bayam do dajje ak mom mukk ci bedd ne do dajje ak bayam buso wi la mukk ci bedd te duma ngay tari alquran su nekk ci bureau bi ndeyjoram bi do gis mu genn mu ci bir lutax yor course gam ndax course gamu yor ni ngi len di nuy koku it ni ci mbolam tok mi ngi len di nuy ki nga xamne modi suñu préfet di dom ci ñun wakko askan yalla andi ko fi def ko prefet ni ngi ci mbolo ni alhaji malik ba ni ngeen xam di doomu omar ba di doom ci ñun ci walu ndey walu bay ni tudde ko sayyidul haji malik kon ma ngi len di nuyu kon ñoñu ñepp ni ngi len di nuyu ci nuyo walu bokku gi ak cër yi len yalla sedd te jaare ko fi ko neex way mo joxe way yalla joxe yalla yalla defal sutura li la nit am ci mbokam ni nit li rek la am ci mbokam tabarakallah ahsanul khaliqin hayyin xamna lol na ngeen deme fa tabarakallah gannaaw ci mam ma ba jaxu ngeen xamna lol na ngeen deme gannaaw ci mam ma ba jaxu ngeen askan kon nak xamnañu na ngeen deme ak soxna askan radiyallahu ta'ala xamnañu na ngeen def soxna askan radiyallahu anha ci bok kon yoy wali ñu leen ci kon yoy wali yeb mi ngi leen ci ni xarit yi fi nek ne mbolam xarit yi fi nek ak bok julli ji ak samay bokki talube ndax man fi ma tok man duma serign ndax ne mom fi mu tok du serign jabotu sayyidul haji malik kumu ci yaay sama serign jabotu sayyidul haji malik kumu ci doon yaay serignam ak wallu go askono ak wallu go askono ci mom ak lo meuna doon degam jigen nga wala goor ak lo meuna doon ben bo de jigen ak goor yeb wala ngay xalel wala ngay mak su fekke na doxal na haqiqa ni mu waré kon kep ko xamni sax yaakar nga sayyidul haji malik sama yaakar ko di deug te yaakaram di deug sama wolu ko di deug sama aju ci mom di aju ci mom di deug kuma dajal ci ñoo sama serignam nga ndax neena ndax te benn nit bu doon jangale wala mu nekk ci liggéey amna benn nit bu doon jangale wala muy liggéey ci walu yalla ba mu toge di jangale wala bok muy waré maam benn sa mu ne ci gëj mu am benn sa mu ne ci gëj seen ab xaj bu nekk nale ci kanam mu bayyi lamu doon def ni jakk xaj di ko xol xaj ba rek ñu togo na mom waru waxul dara mu yag mu ne ñok dem fekk xaj ba famu nek dugg ci bir kër ga andi ñam andi ndox xaj ba lek ba su nan do man yalam dem mu delu ci dala mu doon def ñu ne ko waaw yow li nga ne ko ni mu reey talu ne ko ay sey yow li nga ne ko ni mu reey ab xaj rek tax la ko bay ab xaj rek tax la ko bay mu ne jar nako di xaj ba
maak moom ñoo daan wattu toolu sëriñ bi nga xam ne li ma leen di xamal ci la ko dama dama ko seet maak moom ñoo daan wattu toolu sëriñ ba nga xam ne bi li ma leen di xamal yéen ci moom laa ko jëlee. Ma di jokki or may sëriñ ba ci moom. May jokki or may sëriñ ba ca xaj. Dañu wax ne sa bantu sëriñ sax sa sëriñ. Dañu ne sa bantu sëriñ sax bu mu samp sa sëriñ. Lépp lu bokk ci moom ci sëriñ. Lépp lu bokk ci sëriñ sa sëriñ. Oto bu jar 50 millions. Ni oto bu jar 50 millions. Lu ci yóbbu xaj. Xaj am na 50 millions. Déedéet xaj amul dara. Ñu ne lu ko ci yóbbu. Ñu ne lu ko ci yóbbu. Ñu ne borom. Ñu ne borom. Yàlla ngi tudd xaj ci téere. Yàlla ngi tudd xaj ci alquran. Ci ci suratul kahf. Ci suratul kahf. Lu ko waral. Lu ko waral. Andandoom ya mu andaloon. Andandoom ya mu andaloon. Moo tax fu leen yàlla tuddee tudd xaj. Moo tax fu leen yàlla tuddee ñooñu tudd xaj ba. looloo tax ma ni tam képp koo xam ne ci Seydil Xaaj ba di nga bàyyi ko. looloo tax mooy mu ni képp koo xam ci Seydil Xaaj ba nga bàyyi ko. du ma mën a nekk sa sëriñ. du ma mën a nekk sa sëriñ. soo ko jàppee man du ma. soo ko jàppee moom du ko nangu. ndax Seydil Xaaj ma li. ndax Seydil Xaaj ma li. rabi yàllaahu taala anu. dafa jur ba noppi. dafa jur ba noppi. di sama sëriñ. di sëriñam. dafa daan def suñu ma bindalee sama àlluwa. dafa daan def ko bindalee àlluwa ba noppi. damay ànd ak sama sëriñ ñëw gàppariku ci wetam. day ànd ak sëriñ ñëw gàppariku ci wetam. jàng li ma bind. jàng li mu bind. wala liñ ma bindal. wala liñ ko bindal. lu ca nekk ci fot bu jubbanti. lu ci nekk ci fot góor gi jubbanti. kooku ak sëriñ man àllama ka xarfan waxi ne fa ma waxul jure yi sa waaye nag koo xam ne kii xamal nga la benn arf rek sa sanga. su fekkee ne ci xaqiqa la mooy sama sëriñ. su fekkee ci xaqiqa li mooy sëriñam. tariqa bi. ci tariqa bi. sama loxo yu bon yi. nee ndax nee na loxoom yi. moo ko ne góos ak loxoom yu tedd. moo ko ne góos ak loxoom yu tedd. yor yorub ajjuma. ci kanamu rakkam. suñu bàyyi mbàkk. suñu bàyyi mbàkk. rabi yàllaa taala anhu ma. jox ma sàmpi tariqa. jox ko sàmpi tariqa. mën nangu ko. mu jox ko tariqa. fii ci néegam. mais fii ci néegam. bésu ajjuma. bàyyi mbàkk moo bind suma tariqa. bàyyi mbàkk bind tariqa. ba mu ko bindee ba noppi góor gi ne ma jàng. ba mu ko bindee ba góor gi ne ko jàng ko. fekk booba daan ñu ànd ak sëriñ Hadi rabi yàllaa taala anhu. ko bu yàgg daan jàng sëriñ Hadi rabi yàllaa taala anhu di nekk ci rëcc fa si. suba ngoon. ma bëgg a wooteeg mokkal ne ko mën naa ko. mais mu bëgg a wooteeg mokkal ne mu góor gi mokkal naa ko. waaw mu ne ma xam naa ko waaye jàng. mu ne ko xam naa ko waaye jàngal ma dégg rek. ma jàng mu dégg. lam ci war a jubbanti mu jubbanti. waaye fi mu mujj ak man daal. waaye fi mu jóg moom daal. mu ne ma ah génn naa ci. mu ne ko ah léegi nag kat génn naa ci. loo ci def nag. loo ci def. yaa sama tijaan. dégg ngeen de. ngeen ma wax de lu am solo la. moom a jur de. mu si li xaj naa ko jur. waaye daf ma wax ne loo def ci tariqa Cheikh bi yaag moom yoonu Malick nekk. waaye dafa ko rekat loo def ci tariqa bi yaag Cheikh yoonu Malick nekk. yàlla ma dimbale ma def ci loo xam ne mooy li Cheikh bëgg. kon nag moom ne alors yàlla di wut ñëpp ñu def ci tariq bi loo xam ne moom la Cheikh bëgg. daje bi yàlla na bu mu yem tey. daje bi yàlla bu mu yem tey. yàlla nañ ko yàgg a daje. yàlla nañ ko yàgg a daje. te at mu nekk gënal ñu ma ñu weesu woon. te at mu ne gënal ñu ma ñu weesu woon. la ma Serigne Hadi radiyallahu taala anhu waxoon ca Yaksaw. la ko Serigne Hadi. rabi yàllaahu taala nu waxoon ca Yaksaw. dañu toog benn yor-yor rek. dañoo toog rek benn yor-yor. jamono yi bayaat la. jamono yi bayaat la. Serigne Tidiane si suñu mag ju baax jaa ngi toog. mais Serigne Tidiane si suñu mag ju baax jaa ngi toog. alaaji si mii ngi toog. Haj Moussa ngi toog. man maa ngi toog. mii ngi toog. ñu ne ah oto bii de Serigne Hadi. ñu ne ah oto bii kat Serigne Hadi la wàcce léegi. ñun ñëpp ñu jóg dogale. ñoom ñëpp ñu jóg dogale. mu ngi ànd ak Serigne Alhaji Malick Touré doom. mu ngi ànd ak doomu Hadji Malick Touré. ñu dugg ca saal. ñu dugg ca saal. nes tuuti. ma xam ne daf ma soxla. ma xam ne daf ko soxla. mu dugg ak moom ci nekk. mu dugg ak moom ci néeg ba ca bii. moom ku régle woon addun. moom ku régle woon addun am na du nee na jamono benn yoon. balaa recevoir nit. dana seet ñaata minute la ko war a recevoir. dana seet ñaata minute la ko war a recevoir. su noppee rek. lépp lu mu nekkoon. lépp lu mu bàyyi. bañu toogee ab diir. ñu génn maanaam ci xaqiqa la jëm. ci xaqiqa rek la jëm. mu génn. fekkaat ñu fekkaat ñoom Moussa ñëpp ci saabu. fekkaat ñi mu bawoon toog ak ñoom ñoo la ñu soog ñëpp. mu ne ma man de dama bëggoon ñu wutal ma gopp bu baax ma dem barkeelu ci. man de dama bëggoon ñu wutal ma gopp bu baax ma dem ca tool ba barkeelu ci.
maneko teg ma yebal maneko teg ma yebal man maneko dede ko ñi fi nek nak maneko ñi fi nek nak mune dede mo xana da nga xam da nga deggul le rebb bo xone mune xana da nga deggul le rebb bo xone maneko lu mo xone ñuneko lu mo xone ñuneko lu waxone mune rebb ba dafa tok ak ay doom mune rebb ba dafa tok ay doom fek soxna soxna fetal ci suba fek soxna fetalam ci suba tup ko tup yek ko ci fam ko dan yek ko fam ko dan yek ba mu yag rek ba mu yag rek mune bare di dem di dem doom yu nako baye fo jëm doom yu nako baye fo jëm ba mu gaddo fetal ba mu gaddo fetal mune damay wuti ren damay wuti ndawal mune ko baye ñu dem ñu ko baye baye ñu dem mune len dede mune len dede amna lo xamne li borom rek ko ma rek ko ko manal bop amna lo xamne li borom rek moko manal bopam mune ko baye lor lan la mune ko baye lor lan la mune dan mune dan bu sax fetal xam pad xam pad te Allah ba muy rebb ji moko mu kenn ko ca dak te Allah ba muy rebb ji moko mu kenn ko ca dak mu dajje ak ram bo mu gëna bëgg mu dajje ak rap bo mu gëna bëgg te xamne du moy te xamne du moy mu tepp mu tepp mu dal ci pad mu dal ci pad reñ ko reñ jëmuy def reñ ko reñ jëw rap bay def ñuk ko gamuy def ñuk ko jëw wa yeen ñuk ko bëgg ko jekk bu ko jekke bala met bala met borom rek ko man borom rek ko man do mu ñu moko defal ndaw rek ngeen mo ñu indi ñu dal di indi gopp ba ñu indi gopp ba nak ñu dem ba ca tol ba ñu dem ba ca tol ba ben ben mu def ko depp neek mu def ak depp neek wala mu def landan wala mu def landan ñu ne ko nak man nga nopp ñu ko sey ni man nga nopp lu nak ba mu baye ba mu baye amna fa garab go xamne ci xewar la amna fa garab go xamne ci xewar ko da di fa ñu daan yendu ba di jang fa la daan yendu mom di jang suñu jangé bo wétu midi suñu jangé bo wétu midi mu waccé mu waccé lé ndax sayyid hajj may dawul nangou tarbi bu jang dig wéccé ndax sayyid hajj may musul nangou tarbi bu jang dig wéccé né day wañi xel né day wañi xel du mokal bindam té du mokal bindam fofu lañ dan ko fofu xéwar goga lañ dan ko mané ko sëñ bi xéwar ga day nga nél ko sëñ bi xéwar ga ka tañu nélé dan ko mané man nañ dem ma ziyara mën nañ dem ma ziyara xéwar ga ndax sayyid hajj malik ndax sayyid hajj malik bañu dem ba ci xewar ga ñe bañu dem ci xewar ga mu tek loxom ci garab ga mu tek loxom ci garab garab bi salam alaykum niko garab assalam alaykum ngi feddel sama kolere ak yow ma ngi feddel sama kolere ak yow mu wax ak mom dama wax ba no mo waxe mo lu wax ba no mu ne wagnet mu ne wagnet ma ngi len di sédelo ni yeen ni ma ngi len di sédelo sama gor gu bax goge ma sama gor gu bax goge ma andalon fukki at yama fa def fukki at yama fa def nekati suma ko yugol nekati suma ko yugol ndagam jangale won ndagam jangale won sude ben nako def fuk de fuk sude fuk mar ko teme teme jooni sude legge ma def ko non sude tarbiya ma def ko non amna lor rek ndax woni tekki amna lor rek ndax gaaw gi gi gaaw gi gi ndax gaaw go mo gaaw jogi gof gaaw jogi tekkene mu tekkene ma ngi len di sedelo ma ngi len di sedelo gor gu bax goge gor gu bax goge ma tekkali ko mama tekkali ko mom be leg at mu ma dug at mu dug moma dakal moma gel momo dakal moma gel be at mi ma nek ba at mi may wax ak yeen moma dak no fas yoy yep tan sam hormal yoy yep kat sam hormal rek la gannaaw biñu len biñu gërëmé kilifa yi nuyu len gannaaw biñu gërëmé kilifa yi mu wax légui nuyu len nuyu xarit yi ak doom yi ak ñepp nuyu nek xarit yi ak bokk yi ak doom yi ak ñepp soxlawul mu di len tuddu soxlawul mu di len tuddu ku ci nak xam nga nama démé ci yow nama démé ci ku ci neex xam nga ni mu démé ci yow ak namu démé ci wajju man ci son bi xamna na ngeen démé ci man mom ci bop xamna ni ngeen démé ci mom ak cër yi ngeen ma jox mais ak cër yi ngeen ko jox ci doom yi ak xarit yi ci doom yi xarit yi and do yi ñepp suma yebone senegal yépp ñuma ëmbal yiw sama wax mu ne mom da senegal yi yépp ko ëmbal aw yiw amna ndjor su bu rafet ni suma ko waton duma teñ mais amna ndjor su bu rafet ni su ko waton du teñ mu du ci man nak ci senu mbax la mais du ci mom rek ci senu mbax la man na wax lolu mais man na wax lolu tabarakallah ñepp ñuma bëggal seen bop tabarakallah ñepp ñoko bëggal seen bop ñepp ma ëmbal jam ñepp ko ëmbal jam su doon seen sago yi ma nekk fi dund ba mu yàgg lool su doon seen sago mu nekk di dund ba mu yàgg lool lool sago yi dara du ma jot su doon seen sago yi dara du ko jot waxuma julli ji waxul julli même chrétien yi même chrétien boobu yéen lañu am ci moom kon nag loolu mënuma ko fay kon nag loolu ne mënu ko fay waxtu ma talle de yalla sama loxo jital len ci dor ci tek sama bokk waye nak dul waxtu talle de yalla loxom jital len ci
دورتي تاك بوبام ثم هديه لرسول الله شو هديه لرسول الله هديه للشخص اللي احمد تيجاني هديه للشيخ احمد تيجاني هديه للشيخ محمد الغالي هديه للشيخ محمود الغالي الشيخ الحاج عمر سليمان الشيخ حاج عمر سليمان الفا مايور يا مشيخ بوباخ يا مشيخ احمد تيجاني بوباخ دي انجبود انجبود ذلك السيد احمد ذلك السيد احمد السيد أبو بكر سيد منصور أنجبر كيدس السيد ديوباخي لما أم يالنا الكوكوسيد يالنا كودف في أدنى أغلاخر مدكتخي أدوكو أجر يالنا ينتجل ينيب بدر مدور كأم ولا مدحك برانا كم قلنا باصلون جيتم جيت مينا نيت لا بو خامني الحمد لله رب ني نيت لا بو خاني ميغي سنت يالله بو با خالي دما دن دي واخنا ني داي واخ خالي ني لين بولن اندك سين كولابوراتور اك سين بوك دي سنتيما باخو بولن اندك سين خريط اك سين بوك سنتيما نو اندو سنتيما باخو مداهنه لا ني مداهنه لا سنتيما ني سنتيما لي mu nek deug leleng nga def ko ngir ndaxante nit ñi pour jariño len leleng mu nek deug leleng nga def ko ngir ndaxante nit ñi pour jariño len man nak duma ko mom nak yalla bu ko lu ko def mukk ni ma ande serigne babakar ni mu ande serigne babakar sini ande ko rakami ande ko serigne mansour ande ko serigne mansour male serigne mustafa cheikh tiyan bobu collaborateur ande ak yeen collaboration la bëggandé bobu collaboration ande yeen ñepp gisatuma len ñom yalla la gis fon nak ci sincérité la koy def fon nak ci deug la koy so gëmé bax né suñu gëmé bax suñu gëmul bax yalla xamni deug la way duma ci nax nit tap tap la pour jariño wala ciag ma dem ci kudul jeexle dara ci luma ko laaj mu jox bala ciag mu dem ci kudul jeexle dara telu ko laaj mu jox koko te koko mod yalla ngeum agna ci ne yalla luma bëgg defal ci haaj malik baña fami bi yalla dara ko def ne ngeum agna ci luko yalla defal sidi haaj malik baye fami yalla dana ko def amna ngeum gu day ne sidi haaj malik sune yalla bul defal abdurrazzaq dara dana xamni du moy jox yalla jox ne amna ngeum gu day ne sidi haaj bu yalla bul defal abdurrazzaq dara amna ngeum dana akhna dana amni bëgg ndax sidi haaj malik joxe yalla jox amna gem gu mat sekk xamne allah huwa al muhyi xamna bu gem gu mat sekk ni yalla mom rek moy dund huwa al mumit ne moy ray huwa al qabid ne moy yeb huwa al basit ne moy tal huwa al khafid moy yekati huwa al rafi moy wacc moy yekati huwa al muizz ne moy ter huwa al mudib moy tera yoyu ndom ken na takko ko do yalla yoyu ndom rek ken takko ko do yalla mën na la jox doole nak né mën na la nak jox doole nga soxor diko xexé ay jamm way ci doole yalla nga ko jël bala ëlëk mo ne pangat jël wërga jël katan jël man jël xam jël lepp ñu tak la yobbu jox sa borom kon nak aduna lu fi defi naxante de ko nak aduna lu fi defi naxante nek fi gor gi won bay neena bay mo sun bay mi mom dana waxtan ak seydil hajj dana waxtan ak seydil hajj mari muniko amadou muniko nam muniko da ngeen def bobu dafa waré mais bobu dafa waré nak ñu ne ko seydil hajj mari bik reer yeb dañ ko jegg bik dal waré dafa tang bi reer yeb dañ ko jegg suñu baye ma yoro sall radiyallahu anhu ku taqaw won la ak sayyidul hajjmal demon na ba diko woy sayyidul qawm mais demon dama ngum sayyidul khawm la ko dan woy baye ma yoro sall ma ngi fatali ku genn njel gu may tar ne mi ngi fatali ku mom genn njel mom sidi hajj abdallah mo ngi tari serigne hadi radiyallahu anhu nek ak ñom serigne allah mansour serigne hadi nek ak ñom sidi hajj mansour radiyallahu ta'ala anhu alay cheikh ndjay alay cheikh harouna diop alay jemadlo bokar haydar simuy tare gor gi ne ma andal ak moussa ndoy ne gor gi ni ko andal ak moussa ndoy nga dem wol ma sa bay ma yoro sal ñaxlaf la won mu ñew am lu ko gor gi de daf koy yebal te ngey ci keur harouti mu ko daf koy yebal te ngey ci keur harouti
الحاج ابو خمنها الحاج ابو ساخري خمنها روسي دا فا دان جاي اي تيري ني دا فا دان جاي اي تيري مو دوغو سيكسيون ني غور جي ما دا سالو دوغو سيكسيون بو نجيل مونيلن مونيلن وا لو تخري دي نجيغي كو موني وا يين لي غن واخ بي ني نيت ني داجو جي غيريري لو تاني جيغي كو ني كو وقتان وي دا فا تان كو وقتان دي غور جي فا تاغ لول ndax genna qala allah qala rasul ne ndax waxtay lu mu tang genna yalla neena yent yalla muhammad neena ñu ne ko dede mu ne ko kon da ngeen di dem te ñuma doon jotteli seen wax ngeen xulok ñom kon mu ne len da ngeen dem te ñu jotteli seen wax ngeen xulok ñom mu ne ko amadu man ka duma dag yeen ci ragal len seen ganna wala ngeen di ma ragal man ka duma andando yeen ci ragal len seen ganna ma ngeen di ma ragal sama ganna dama bëgg ñu bokkan di ci deug jariñ dama bëgg ñu bokk andando ci deug jariñ yal nako yal def yal dafa def ci andando yi yeb comme kan ak liñ doon liggey sot ganna liñ doon liggey soti na war nañu xana wax sa war nañu waxtaan ak kon biñu defé li fi mag ñi bay biñu defé fi mag ñi bayyi wa ñun ñi ngi feen té ñun ñi ngi feen da nañu wara waxtaan suñu dund nan lañ ko dañu wara waxtaan suñu dund nan lañ ko wara defé suñu kilifa diiné ak suñu kilifa aduna nees di ande ak ñoom suñu kilifa diiné ak suñu kilifa aduna nees di ande ak ñoom ak ñun lañ lañu wara ande ak ñun suñu bop nan dañu wara andanté ak njaboot gi nga xamné il fokk dem dana am du ñak ak njabar gi xamni gi faw dem am mom munu la ñaan dañuy ñaan pour mu yeex rek dañu ñaan rek ngir mu yeex kon dañu wara waxtane goné nan lañ di nañ leen nan lañ leen di formé kon dañu wara waxtan xalé nañ leen formé ngir ëlëk suñu fi joggé ñu mëna taxaw suñu fi joggé ñu mëna taxaw taxaw go xamne dañ cey bolé taxawale taxaw luñ doon taxaw dañ taxaw go xamne dañ cey boole taxaw li ñu doon taxaw ñoom mag yi te loolu mënuñu ko def ci lu dul biñu dund ak ñoom te loolu kat mënuñu ko lu biñu dund ak ñoom ñu nit ñu seet nañuy andante ñu nit kat ñu seet nañuy andante ci yaatalante ci muñante ci yaatalante ak muñante loolu buur bi ci la bokk loolu buur bi ci la bokk nitu yàlla gi ci la nitu yàlla gi ci la bokk yàlla mi ñu bind noonu la ànde ak ñun yàlla mi ñu bind noonu la ànde ak ñun yërëm nu ndimbal ak ndimbal yalla yalla yobbu ci bobu niwo yalla nu yalla yobbu ci bobu niwo soudé ci walu nguur soudé ci walu nguur bëgg nañ ci mom dënd bu yaat bëgg nañ ci boor mu am dënd bu yaat gannaaw gu sedd gannaaw gu sedd di jëlale di jëlale di jëgël ak di jëgëlé iqtida am bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ni da ko ngir roy sallallahu alayhi wasallam goor gu tedd googu ñe goor gu tedd googu le mas nañ ko fekk ci julli mas nañ ko fekk ci julli ñu seb ñu sot ci sébérit ci kawam ñu sot ci sébérit ci kawam ñu saw mu ne nañ ko raxas mu ne nañ ko raxas rek fekk nañ ko ci jàkkaam mais fekk nañ ko ci jàkkaam ñàkk teggin ñàkk teggi taxaw ci wetam taxaw ci wetam tuur ndox tuur ndox ñu bëgg ko fitnaat mu ne ndox la mu ne dañ do bëgg lu naq rek ndox la sotti leen ci sotti leen ci ndox mu këpp rek sallallahu alayhi wasallam mom la da andi non la da andi nit ni kon nak ñu nitam non lañu wara royante kon nak ñu nit non lañu wara andante sude ci walu nguur gi sude ci walu nguur gi ñu ngi ñaanal president yalla jox ko denn bu yaa ñu ngi ñaanal president yalla jox ko denn bu yaa ak muñ gu amul fu mu yam ak muñ gu amul fu mu yam ñun njabot gi ñun njabot gi yalla jox ñu teggin yo xamne dañ ko mëne and ak suñu kilifa aduna ak suñu kilifa yalla jox ñu teggel yo xamni dañ ko mëne andante suñu kilifa aduna ak suñu kilifa diine suñu sëriñ nit am mat ñu am matin wu rafet suñu sëriñ am man ñu am batin wu rafet yalla boole ñoom ñoom ñu bokk téré ci yalla téré gëreëmal yalla boole ñoom ñoom ñu bokk téré ci yalla téré gëreëmal njaboot yi deggoo ñi leen yirif njaboot yi deggoo ñi leen yirif doom deggoo baay doom deggoo baayam rek deggoo mag rek deggoo magam mag yërëm rek mag yërëm rek mag yërëm gone mag yërëm gone gone xormal mag gone xormal mag dañ ko yalla dañ ko yalla defal ci mbaxam ak yërëm ci mbaxam ak yërëm ndem ci dara jëen dara jëen ci bi sallallahu alayhi wasallam ci fi joggé ci fi joggé